بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سين بوكي إمام مختار جاي موديل سلين لاي بير كي وقتان دي موي أم جين ساسو نك إن شاء الله دوني نيو وقتان جين تي كي والو إدي موي خيت إدي إدي نك موي جامانو بيغا خمني ndaw si dina ka tok gannaaw ba jikeuram fa to wala gannaaw bu ko jikeuram fasé bala muy am señ señ dugg ci benen sey lolou lañ wax idda idda nak islam daf ko imposer bepp jigen jo xamne sa jikeur fasé na la wala sa jikeur genn aduna bala ngay duggat ci benen sey faw nga japp idda ba sa idda jeex ci l'islam jigen amul señ señ genn ci benn sey suba nga dugg ci benen wala sa jikeur faatu suba nga xey dugg ci benen sey faw nga japp idda idda nak lutax islam yonal ko moy bañ jaxaso deret yi bañ jaxaso ci walu eumbu yi nu nan dom ji kan moko jur ndax jikeuram ju ñeuk ji la wala ndax jikeuram ju bes ji la lolou motax faw après divorce wala après sa jikeur genn aduna faw ndaw ci tok ab dir dir bobu muy tok nak mom lañu tuddé idda xéti idde yi nak mën nañ ko nat ci juroom ben ba ci ñëk moy ndaw si nga xamné jëkkeeram daf ko fassé te fekk mom mi ngi gis régulièrement ses règles menstruelles mi ngi gis règle koku mom buy iddew mi ngi iddew ci ñetti setu règle motax nu bëgg ndaw si bokay fassé waxon na ko bé passé nañ ko fassé ci jamono set gannaaw bu seté ba sang ando mom amo ben relation ak mom nga fassé ko fofu mu wagné ben set bu gissaté règle bëgg set muy ñaar bu gissaté règle bëgg set muy ñett set koku idam jeexna mom la yalla di wax wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru muni jigé ñi nga xam dañ leen fassé ñom daanu tok xaar ci seen bop ñett set bu ko défé seen idda jeex kon bepp jigen jo xamne sa jëkkeur fassena la te fekk ya ngi gis règle ci règle ngay iddew mu ci ñett set ñaarël ba moy ndaw si nga xamni dafa taggu borom kërëm waye du gis règle ngir nawé wala ngir magé bu mu ci mëna doon ñoñu duñu iddew ci règle ndax duñu gis règle waye ñoñu ñom ci ñett wër lañu iddew ñett wër ci calendrier lunaire muy ci wër wolof bu ñett wër ya maté sekk seen idde jeexna am na lu sañ sañ dugg ci benen sey kon kep ko xamne ci kërëm fassé nako te fekk ba mu koy fassé mom du gis règle ngir ndawé wala ngir magé koku mom ci ñetti wër ci lay iddo mom la yalla di wax wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna kon digé ñi nga xam dañu nangu ba gisatuñu règle ñoñu ñom seen idda ci ñetti wër lay tek ak ñi nga xamé dañu ndawé sax bëdu ñu gis ñettël ba moy ndaw si nga xamé dafa taggu borom kërëm waye dafa am jangoro ju ñu wax métrorage danaka mom day gis règle sax su nekk at mi yépp dérétam day soté ko rek ndax loolu jangoro la ci jigéen néna ku nu mel koku iddam mom at mu mat sëkk la faaw mu tok at mu mat sëkk bu ñu sukkandiko ci waxu imam malik ci hadith ba nga xamné ibnu shihab rapporté nako koku mom idam faw mu yag ndax dafa and ak jangoro ken munul ragnel ak deret yi ndax deretu regel ndax deretu febar la lolou febar la motax nukay wax metrorage deretam day soté ko at mi yeb koku mu at mu mat seuk lay tok bala muy am sañ sañu dugg ci benen sey ñentel bi moy ndaw so xamni jëkkeeram dafa faatu waye bi jëkkeer yi dé faatu fekk mom ëmbul dara jotu ko boba koku idam ñent wër yu mat sekk la tek ci fukki fan kon kep ko xamne sa jëkkeur faatu na te ba muy faatu bayilu la ëmb ya nga set wëcc koku ñent wër ak fukki fan ngay teñci moy sa idda bu jexé nga am sañ sañ dugg su benen sey mom la yalla di wax walladheena yatawaffawna minkum wa yazruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashra ñi nga xamne danu faatu ci yeen goor ñi bayyi ay soxna soxna yoy danu tok xaar ñenti wër tek ci fukki fan bala ñu am señ señ dugg ci benen sey
juróomeel bi mooy ndaw soo xam ni daanako dafa jëkkëram dafa faatu, waaye bi muy faatu daf ko bàyyeeg ëmb bu 10. Ku nu mel moom du iddewu ñeenti weer ak fukki fan, waaye moom iddaam mi ngi tënku ci bu accouché. Heure bu accouché rek daanako iddaam jeex na. Mën na yàgg, mën na bañ a yàgg. Bu fekkee jëkkër daf ko bàyyeel ëmb bu ndaw, mën na sax dem ba 9 wala 8 mois. Bu amee doom, iddaam jeex na. Mën na gàtt tamit, jëkkër ji mën na ko bàyyeeg ëmb, mu jëkkër ji génn àdduna rek ëmb bu 10, une semaine après mu am doom. Boobaa tam idde ba jeex na, du iddewu 4 mois 10 jours. Kon ndaw si nga xam sa jëkkër dafa faatu, bàyyi la ëmb. Boobu sa idde mi ngi dépendre ci ëmb ba. Heure boo amee doom, moo xam diir bu yàgg la, moo xam diir bu gàtt la, sa idde jeex na. Naka noonu tamit ba tey ndaw si nga xam ne tamit dañ ko divorcé, dafa tàggu borom këram, fekk mi ngi ëmb. Heure boo amee doom, sa idde jeex na. Bu fekkee sa jëkkër daf la fase, une semaine après nga am doom, sa idde jeex na tak, ndax sa idde moo doon suppeeku ëmb bi. Boobu tam mën na yàgg, mën na bañ a yàgg. Parce que tam bu fekkee sa jëkkër dafa la mu doo da nga sa jëkkër dafa faatu, une semaine teg sa jëkkër daf la fase, une semaine après nga am doom, kooku moom doo demati ci 4, doo demati ci ñetti set. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Ki jëkkëram fase te fekk mi ngi ëmb, heure bu amee doom, idda ba jeex na. Moom la yàlla di wax wa ulaatul ahmaal ajalahunna an yadana xamlahunna. Kon jigéen ñi nga xam ne wéruñu ñooñu ñoom seen idda mi ngi aju ci seen sippeeku ëmb. Bu nu accouché rek daana ko seen idda jeex na. Juróom-benneel bi mooy ndaw si nga xam ne jëkkëram dafa réer, dafa disparaître. Rawat na ci jamono ji nga xam ni ñiy jël gaal yi dem Espagne, lu bëri mën na ci am lu mel ni jëkkër yi dem amatuñu ci moom benn nouvelle, ndax mi ngi dund wala déet xamuñu ci dara. Ndaw sunu mel kooku bu ñu defee investigation ba jàpp ne jëkkër ji réer na, disparaître na, dañ koy togloo 4 ans. 4 ans lay toog ferme, ñuy gëstu di xool. Bu 4 ans yi jeexee nag mu daal di jàpp def iddatul wafaat, mu idde ku faatu. Ñeenti weer teg ci fukki fan. Moom la Umar ibnu Xataab di wax wa huwa annaha tatarabbas na 4 sinin summa ta'tadul wafaat. Kooku faw mu nu xaarloo ko ñeenti at yu mat sëkk, gannaaw loolu nag mu soogay jàpp iddatul wafaat. Mooy 4 mois 10 jours lay toog, bu ko defee mu am 5 dugg ci beneen sëy. Kon yii mooy xeeti idda yi nga xam ne Islam rëdd na ko teg ko. Kon bépp jigéen ci l'islam amoo droit, sa jëkkër fase la wala sa jëkkër faatu nga tëb dugg ci beneen sëy. Faw nga toog respecte li nga xam ne mooy sa idda, ba mu jeex tàkk nga soogay am droit dugg ci beneen sëy. Moo tax faw ma leeral ñett yi, ba ci njëkk mooy bépp sëy bu nu fas ci biir jamono idda, sëy boobu wérul ci l'islam. Ñaareel bi tam bépp femme boo xam ne divorcé nañ ko, sa jëkkër fase na la te fekk sëy ba mariage ba kenn consommé wu ko, kooku du jàpp idda. May nan la jëkkër, sa jëkkër nga ca Italie wala ca Espagne, mariage ba kenn consommé wu ko, waaja may la baat, boobaa amoo pour jàpp idda. Isa nakaxtumul mu'minat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Yàlla wax na ko mu ni kon ñi nga xam ni seen mariage consommé wu ko, takk ngeen am ngeen soxna te jotu leen consommé seen mariage, foofu tamit bu fekkee waaji dafa divorcé soxna sa, boobaa ndaw sa amul pour jàpp idda benn yoon. Ñetteelu leeral bi, ndaw soo xam ni jëkkër gi dafa faatu te mariage bi kenn consommé wu ko, takk nañu sëy bi waaye mariage ba kenn consommé wu ko, kooku bu waaja gaañoo ndaw si faw mu jàpp li nga xam ne mooy idda ñeenti weer ak fukki fan. Comme sëy ba am na rek faw mu téññi jëkkëram ñeenti weer ak fukki fan. Nuroowul ak fase, be fase la moo tax ndaw si du téññi, waaye bii faatu la moo tax faw ndaw si
tinji jëkkëram ñeenti weer ak fukki fan ba noppi tamit dafay donn jëkkër gi yooyu jër leeral la yenn yàlla may nu dégg ak topp waaye nañ ci bàyyi xel nag ci xeeti idde yi rawat na ci jamono ji nu nekk. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.